Successful. Lagacho sana chunga njogo ina fanyi go hango. Aliu sen jambaro jegwe ote. Successful. Lagacho sana chunga njogo ina fanyi go hango. Aliu sen jambaro jegwe ote. Chers amis téléspectateurs, yéen ñi baaxoo ànd ak ñun sur la première télévision numérique digitale du Bawol Bawol Média Production TV comme ni ñu baaxoo ànd ak yéen seen émission Sama Mbeur tey ku gis émission Sama Mbeur ni mu demee xam ne am na ay innovation am na changement mais nag lépp li ko waral mooy ki ñu dalal la muy xale boo xamante ni xale bu am jom xale boo xamante ni su bakoo mu neex su bëree mu neex kooku mooy kan le grand champion Nokia champion ñoo ngi lay nuyu. waaw ginnaaw bu ma santee la julli ci Yonent bi sant sama ñaari waajur di sant waa Bawol bu baax a baax di sant waa Yaraax fi ma nekk comme ni nga ko waxee rek ñun chaque jour ci innovation la ñuy dox ak ci créer loolu si la ñu Bawol xamee quoi ma rox tey bi nga ma wooxee ñëw na da nga fiy ñëw ma ànd ak sama boy yi nga xam ne dara ñaawul bi ma fi ñëwee ñu dalal ma may leen damay potika ak ñoom quoi waa naana ji ñoom ñoo ma wér nii quoi maa ngi di sant bu baax a baax après di toog di déglu seen question quoi waaw. ñu bëri tey ñoo ngi dégg Nokia boo ñu doon wax kan mooy Nokia réellement. Nokia benn xale la bu juddoo Bawol magee Bawol mais Dakar la yaroo quoi nekk Medina nekk Tuntànk nekk si loxoy Bada Dione xam nga di liggéey boo lii fekk si ko quoi après si laay liggéey Yaraax ma ñëw toxu Yaraax waaw Nokia daal benn xale la boo xamante ni mooy nii quoi du dara nag xale bu am jom la xam nga fonk ay mbokam rek loolu la rek mais du leneen waaw. ginnaaw bi ñu jógee ci tur bi ñu gis ne tey yaa ngi yëngu ci li ñuy wax làmb tey lan moo la motiver ba tax nga dugg si làmb. non bëre moom comme site bi Bawol la nekk xëy ñu koy seetaan ñu bëri waa Bawol dinañu xam kan mooy Nokia man foruma ko dama ko doon sama papa da doon bëre képp ku dëkk Réfane xam na li may wax sama papa da doon bëre kon kiiwuma ko quoi foruma ko dama ko doon aussi ma ñëw fekk samay grand ay ñoom Tafatine Maam Góor Diouf ay Mbay Diouf xam nga ñuy bëre ma ñëw dugg si quoi ak gëm-gëm waaw ak gëm-gëm loolu rek moo ma si dugal te bëgg ko loolu nag di ko dund nag. actuellement nii may wax yow parce que xele la dama commencé mën naa ne fi mu toll nii maa ngi door a commencé damay dégg gars yu bëri mbir yu bëri naa dama teel a bëre mais teel a bëre kii moo ko def barki alxuraan ba may bëre ak Njaago Puñaar
ci caméra laa nekk di wax bi may bëre njaago puñaar bawol ba mu daj booy amul ku ñemee takk ngem. barke mooy sama premier combat puñaar laa bëre ak moom bi may dem yàlla may la baal ci kaddu gi ñi ma àndaloon ñëpp a doon gens boo xam nga loolu affaire de jeunesse la booy ñoo koy def dama gens ba xamatuma fu may nekk dem lambaay ma defaral ko ñëwaat ci la ma brise bi commencé dugg nag ma ñëw ñu ubbi école tuddee ko école yi bëre jot ñu commencé di ràññee ba nokk yaa nekk nii quoi mais booy naa dañoo teel a bëre yëpp barke alxuraan teelu ñoo bëre ki teel a bëree ngi nii après nag la gars yi xam nu mu demee quoi après la gars yi comprendre waaw. En parlant de Bawol gis nañ ne Toubatoul laala nga fa ak ki nga xamante ni mooy Tonnerre numéro 2 comme que Bawol lañ nekk rek balaa ñu jógee Bawol ñëw Dakar. sa combat ak Tonnerre lan ngañ ci mën a leeral fi ñu toll nii. waaw sama combat ak Tonnerre li ma ci mën a leeral bëri na parce que boobu ñu ngi nekk ci yoonu làmb quoi di jàng bëre Bawol moom macha allah la ma fa def kenn du ko werante man ak Tonnerre ñu bokk dëkk mu dëkk Newraan ma dëkk Réfane xam nga comme ni nga ko waxee rek ñu leeral Bawol ba mu leer ñu door a ñëw Ndakaaru mu dëkk Newraan ma dëkk Réfane mu doon daanaan ma doon daanaan lam boole ñu barke alxuraan lamb ji amul fen waaw maa ngi wax di ko ñaanal victoire bi jikko instant yi du ñu bëree man ak moom dootuñu bëree ndax Bawol may Bawol mais foofu danoo toll woon si jàng bëre quoi ma dem jànge woon bëre rek yàlla may ma fa defet ma ñibbisee ak moom waaw noonu la demee quoi. mais gis nañu benn moment aussi nga xaw a am ay défaite lu mel ni ay défaite yoo tegale loolu naka lañ ko dundee lu waral loolu. comme ni ma la koy waxee rek xam nga boo nekkee xale ngay nekk doo mag si xel doo mag si doole man dama teel a bëre dug nekk si ak samay morom doon tuut tànk xaw ma lu bëri di rajax di dem bu ma amee combat bu ma arbitre di soufflé du ma ko respecté mais léegi Nokia màgg na pour muy leer Nokia dafa màgg boo xoolee sama sortie yi mujj yi ma def sax war nga mën a xam li ma la wax ay ponkol ñoo nekk sama ginnaaw ku si mel ni Bada Dione aw ma fayam Elimane Sarr yoon ay entraîneurs yu baax di sant waaye ku li Bada Dione ñëpp erreur waratuma Mbaye Thiaw Baye Fall mention spéciale maa ngi koy sant bu baax barki Alxuraan kooku dal may conseil di ma teg si yoon léegi màgg naa foofu rek laa la mën a wax léegi màgg naa te après la si gars yi xam dara waaw. en parlant de Réfane comme que ñun ñëpp foofu la ñu Bawol du ma wax Réfane sax damay wax Bawol ñi nga xamante ni ñoo nekk ci école de lutte yi Bawol ak mbëri Réfane yi ban relation nga la Nokia seex ak ñoom wala lan nga ñu ci mën a leeral. waaw loolu li ma ci mën a leeral bëri na parce que ku xam Nokia moom xam ko ci social quoi man moom képp koo xamante ni sa deretu Bawol mooy daw sa yaram rek man moom dama lay yéene lu ne te vraiment am naa ak ñoom relation mbëri yëpp Bawol ba mu daj ku ma si nekkal da nga naa kii ñoo bokk écrit ñooñu moom mention spéciale ñooñu ma aw ak ñoom benn problème chaque jour dañuy déggante si jàmm sama WhatsApp mu ngi nii képp kuy mbëri takk Bawol muy ku ndaw ki ku mag ki lag naa si yemale muy ku mag ki muy ku ndaw ki ñoom ñëpp ku ci yor naa sa numéro damay déggante ak yow WhatsApp parce que ñun ñoo bokk fu ñuy roote quoi waaw noonu la demee jàmm rek lañu seeq di leen ñaanal ñoom ñëpp ku ci nekk li ngay yóotu ci sa carrière yàlla mi nga xam ne mooy may mu may la ko quoi nga am ko ci barki Sidina Mohamed su surur école li Bada Dione quoi loolu xalaat la pour Bawol yëpp nekk benn mais comme ni ñu def nii yàqu si dara ndax instant yi Tafatine bu amee combat ñun dañuy dem écrém Njaaxum bu amee combat ñun dañuy dem écrém écrit Cheikh Mbaba la nekk Bawol ñoom wuli de ak ay kéwél ku ci am combat ñun dañuy dem seen écrit école yi Bada Dione la nekk mais ku ci am combat Bawol ba Ngunjaan ñun dañuy dem di jàpp si contact yi kon jàpp naa ne benn la quoi danoo bokkul fu ñu nekk rek parce que bu aussi dañoo xaw bëri quoi bu ñëpp dajaloo si benn écrit xëy na débordé mën na am quoi moo tax ñi nekk fee ñi nekk fi mais ñun ñëpp benn lañ waaw ñun ñëpp benn lañ quoi côté boobu moom loolu laa siy wax quoi ñun ñëpp benn lañ dañuy jàppalante dañuy wootante dañuy def lépp ku ci am combat gars yi siy jàpp waaw. sa combat ak Papa Boy Djiné nekkoon na combat boo xamante ni combat bu extraordinaire la te nekk yaa ko xam ko ci vivacité maanaam bëri mu neex daal. combat boobu looñ ci mën a wax. waaw sama combat ak Papa Boy Djiné dinaa fi taxaw tuuti parce que dama ñëw jóge Medina ñëw toxu si Yaraax fekk fi ñu baax barki Alxuraanu Karim ay booy ay ndaw fii ma toog nii gis nga ko di sant waa gale bi yëpp ñoom day asu ñëpp bàyyiwuma kenn ma ñëw booy yi dalal ma ñu ngi nii toog booy yëpp du ma leen limb ma ñëw ñu dalal ma may leen booy dama am combat man mbër laa damay bëri may ñëw sax foogu ñu man mbër ma ñëw leen booy dama am combat ñu ne ma ah yow rek mooy loolu boo amee combat dina si jàpp barki Alxuraan ma ñëw combat bi taxaw ma commencé di entraîner ba combat bi ñëw ba mu desee semaine booy seen liggéey yëpp la ñu bàyyi ñëw dugg si dëkk bi ket képp ku jóge Medina wala képp kuy Bawol boo ñëwee fii booy ñoo la jox ndekki loolu yombul dama leen di sant bu baax a baax ñu dem stade bi lamb ji ñëw xam nga rek lamb li ci laxasu dafa bëri mënuñu wax lépp ndax émission la nekk quoi ma dem xam ne lamb ji du baax comme li ma lay wax ay mag conseil ma barki Alxuraan ne ma tee waroo daanu ndax da nga toxu Yaraax première fois waroo dem di yóbbu defet ma ñëw tee lamb ji mu gagné ma par avertissement noonu la demee rek mais c'est passé quoi li sama kanam laay xool fi mu toll nii.
ci sa ban combat nga sentir ne combat bi dañ la jàpp mystiquement. non mystiquement non loolu moom mosuma ko seetlu quoi parce que loolu yaakaar naa bu ma bañ de fen ci mbir yu mag yi la ëpp lu muy feeñ parce que ñun ay xale lañu ku ci liggéeyul bii barki alxuraan doo daan nit. am na nag man damay ñaan fu ne laay dem mais il faut nga wut doole ba pare affaire de sëriñ yooyu affaire de booy man mosuñu ma jàpp si galaaj mosuma ko sentir foo xamante ni jàpp nañu ma quoi vraiment. tey ñu gis ne lamb tey jii am na fu mu toll. ñuy wax comme dañu nekk Bawol ñuy wax comme ku si mel ni Tapha Tine Boy Niang tey boo nekkoon place am lan nga koy conseillé diggante Tapha Tine Boy Niang. ñun dañu koy ñaanal rek doomu ñaay moom kenn du ko ñaanal rey wala nga koy ñaanal leneen da nga koy ñaanal rek mu gudd fan kooku sunu grand la. duñu ko conseil dañuy gëstu ci moom ay conseil mais duñu ko conseil nu koy ñaanal comme jël na ko yàlla dugal na ko mu jël ko dinañu si ànd ak moom ak côté yëpp nag di ko ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy may ndam ci barke Seydina mooy ko ndam si kaw Boy Niang te am nañu ci xel mu rafet bu baax a baax quoi waaw. mais combat bi it nekkul un peu combat risque ci moom. xam nga làmb la nu wax Tapha Tine dafay day bëre comme gars yi ñemewuñu ko muy toog def emballage di xaar loolu jaru ko na jël booy ba tege ko côté dem. wiiri ji jaru ko booy gars yi war a bëreeg moom laay waxal nanu bëreeg moom si teele sarax ndongo Ndiaye maa mu tibb ak doole mi la nar a nekk Tapha Tine lamb ji ci loxoom lay mujj ñun Bawol lañ dëkk ragaluñ loolu billaahi waaw. fii lamb tollu nii gis ne ku la gis xam ne yaa ngi ci forme car macha allah saison prochaine kan nga rêvé bëreel. non man damay pare pour ñëpp. non di nga wax moom tey moom di nga wax moom. damay pare pour ñëpp. dégg nga la jox ma rek. tout le temps dañuy entraîner. mais manoo dama boo doon si boo yoo xamante nii non franchement du ma tànn mbir boo xamante ni moo ma mag man samay morom laa bëgg di bëreel wala ñoo xam ne man maa leen mag. léegi baal ma si la ñoo xamante ni moom mënoo mucc ci ñoom. ku ñëw baax na. ku ci mel ni Ndongolo Nandi Fall ak Boy Dakar ñett ñi moom di nga tànn kenn moom. waaw Ndongolo Boy Dakar Nandi Fall. waaw Boy Dakar fa nii pas seeraan naa benn bantamba kii laa dégg muy wax naan gars yi ñu ngi daw avance am wala dañuy daw avance am bu avance bi ñëwoon tey bu soobee la ñu bëre maa moom. ragaluma loolu Boy Dakar Ndongolo ñëpp Nokia muy fi bàyyiwu fi kenn. gaa yi lay dégg de. déggoo li ma la wax si télé laay waxee. promoteur yi ngi lay seetaan it. déggoo li ma la wax ci télé laay waxee xëy na am na ñoo xamante ni bu fekkee da nga toog sa kër clim bi du ub lu la neex ngay wax mais dafa am lu nekk si man am ñoo xamante ni ñoo nekk sama ginnaaw di ma xelal teg ma ci aksi moo tax man dama ñeme fi ma jëm fi mu toll nii. billaahi walaay nu ko yaa doona tut xele léegi màgg na te ci kattan yàlla gars yi na ci xam dara billaahi may gars yi ngeen samay booy ngeen ñoo bokk Bawol hélas waa hélas ñoom sama ñaari hélas yi maa leen ñaanal télé bi ngeen xam ne moom ngeen yor fekk fii Nokia tey yaraax seen télé bi yal na ko yàlla def ay télé yu mag a mag ci barke Seydina Muhammad seen site internet bi ci barke Alxuraan te am naa ci yàqin quoi ndax lii dafa neex nga jóge Bawol ñëw fekk sa doom boo xamante ni Bawol la comme yow nga ñëw jël si ko loolu dafa neex émission bi moo ma sa def bii moo ma si gën a neex waaw bii moo ma si gën a neex comme loolu nga wax noonu dama siy ñëw loolu ñu ngi koy def parce que am nañu groupe boo xamante ni Bawol sans frontière la ñu wax mooy comme li ma wax léegi rek Bawol sans frontière la ñu wax ñun ñëpp dañuy déggante groupe bi bu ci mbir amee combat dañ naa diw am na combat sul tel Badajon moo lay woo ne la foo mën nekk demal écrit Cheikh Mbaba nga jàppale gars yi wala demal école Tapha Tine wala demal ci ñoom wuli de affaire yooyu sans frontière bu muy dox quoi dañuy ñaan ak yàlla mi nga xam ne moo ñuy dooleel mu dooleel ñu parce que 100% bi damay dégg tout le temps nit ñi di ko wax mais 100% bi Bawol moo ko moom parce que Dakaaru fii da ngay gis ñi dëkk Fuuta ñi dëkk Louga ñi dëkk Casamance ñu dox daje fii kon foofu 100% amu fa 100% Guédiawaye wala 100% Pikine amul bu ñu nee 100% Bawol ñoo ko moom ndax ñun ñoo bokk fa ñu nekk ñoo sunuy maam ñoo bokk ba ci sunuy maamaat kon 100% moom fii la samp bu baax quoi. waaw sant la bu baax rek di profité comme waroon nañu ko jégg sax di ñaan li nga xamante ni mooy feebar bu nekk si réew mi yàlla jëlee ko fii mais lépp dina koy delloo ci loxo yàlla sunu borom ndax yàlla mooy dogal xëy na lam mënoon na am sax mu demee neneen comme lam amul nag nan delloo lépp ci loxo yàlla rek mais lam amul itam mais comme ñun ñuy ci duñu bàyyi tout le temps petit cas bi ngeen ma fekk may def damay toog yenn saa yi comme booy ñëw petit cas yëngal yaram bi du ma toog waaw dañuy sant yàlla rek comme yàlla moo ko kii foofu ñu sant yàlla rek xam ne loolu mooy li gën quoi. man de mbëru Bawol laa fi bàyyi ak yaraax fi ma nekk mbëru Bawol ak yaraax beneen mbër boo ma andil dañuy bëri man ak moom di profité di sant Moussa Ndoye bu baax ndax vraiment sama grand la dama ñëw fekk ko fi xam nga ñu dund lu rafet boo amee combat dama siy jàpp su ma amee combat da siy jàpp di sant képp kuy mbëru yaraax caatu yaraax maa ngi sant bu baax woos jàmbaar parce que dara ñaawul ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk lu ñuy wut dañuy jàppalante waaw di ko sant bu baax a baax waaw di sant waay rax ñëpp. di profité di sant xam rek yaa ma gën a xam sama boy yi sama rak Ablaye maa ngi koy sant bu baax a baax
di sant ñoom Jib Sarr xam nga Saliou Mbaye bàyyi ma kenn ñoom soog mi maa ngi leen di sant parce que tout le temps du ma weet chaque dimanche sama gal la ñuy yendu di ma conseil góorgóorlul barke Alxuraanu Karim di leen sant ñoom ñëpp sama nijaay Daawda dëcc mi ma dëggal moom kooku moom jarul sax may wax ci moom barke Alxuraan maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama boy yëpp ñoom Mamour TFM ñaari Abdou yi ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax ñooñu li ma leen di conseil du dara lu dul ku ci nekk li nga war a nekk rek na nga ci nekk ndax ay champion la nu quoi ay champion la nu waaw dama leen di ñaanal rek ñu réussir képp kuy mbelu Bawol. Sandrep moo lay woo woyu ko. c'est normal ma jël appel bi xam nga wax ak moom maa ngi nii sama buntu gaale mbër xam nga lii moo lay won ne ñun ñëpp benn lañ. bilaay maa ngi nii sama gaale booy. gis nga ko lii moo lay won ne ñun ñëpp benn lañ parce que di def émission mbër bi nga xam ne yéen a bokk rek mu di la woo loolu dafa neex maa ngi koy sant bu baax a baax ñoom aussi foofu ñu nekk noonu du ma leen fàtte ay ñoom bas waa gaale bi ñëpp ay góor gi joob xam nga bàyyuma kenn ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax a baax léegi ñu fekk la fii waaw. Nokia ba mu fi duggee ba jusqu'à présent ñu toog tey di waxtaan ak yéen lan nga gis ci moom ak loo ñu mën a wax ci moom. waaw di wax asalaamaaleykum gars yi di nuyu ñëpp xam nga sant ñëpp ziar ñëpp aussi waaw Nokia moom wax si moom dañ ciy sawar quoi parce que depuis bu mu ñëwee si koñ bi vraiment nitu kese lañ gis quoi peut-être am na ñu naan jikkoy mbër am na mooy lan mooy bu amee combat rek lay neexoo ak nit ñi dugganteeg nit ñi di wax ak nit ñi et tout mais Nokia ñun loolu gis ñu ko si moom. Nokia mu am combat mu ñàkk am combat lépp nu mu mel si nit ñi rek noonu lay mel du changé borom baax la xam nga yéene na ñëpp jàmm alalam du ko boole kenn Nokia lu mu sol mu nice nga yónnee ko nog bii laa bëgg bu jéegee wàccaat ñëw jox la lu mu soloon kon c'est-à-dire moom voilà day ñëw xam nga nekk gàllam sa jóge entraînement am reeram nekk si kaw xam nga day sëpp woo gaa yëpp ñëw ñu yéeg xam nga partagé ko kon dama naan nitu nit ñi la quoi kon c'est-à-dire tey jii nii peut-être mun naa wax ni làmb moo ñu boole mais lu ñuy dund instant bii nii weesu na làmb affaire de grand frère la ñuy dund xam nga famille la quoi bien vrai que ni dëkku fii comme ni ngeen wax Réfane lu jóge ñëw Médina jóge Médina ñëw Yaraax kon bien vrai que ni am na ñeneen ñu njëkk a rencontré avant ñun mais tey jii nii wanuñu loolu c'est comme si que dañoo xamante depuis bu yàgg boobu ba léegi xam nga dara ñaawul ñuy dund nice xam nga moom daal mooy lu ma la wax rek dañ koy ñaanal yàlla rek mu nekk roi des arènes am nañ yaakaar boobu noonu mais jarul yaa xam ne si biir ay waxam wax na ko léegi dañuy def nànk-nànk rek job combat par combat bu ñëw rek ñu jël ko au sérieux te incha allah jusqu'au bout combat bu ñëw rek dina mel ni suñu combat la nañ ci dem ba mu jeex tak xam nga lu mu laaj rek ñu def ko ci ba mu mat quoi Nokia daal borom baax la man daal loolu laa am lu may wax te am na jikko bu ñuy collé ci mbër yi man dama naan jikko boobu gisuma ko ci moom mu am combat mu ñàkk am combat lépp benn Nokia bi rek ngay gis quoi moo tax it bon lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal quoi yàlla na ko yàlla defal jaaraama. Issa ku dégg li nga waxee xam ne Nokia am na fan si club Yaraax am na fan si club Réfane Nokia ma ñëw ci fan si club yi sa diggante entre fan si club Réfane fan si club Yaraax bu ne gis nañ bu ñu boo amee combat ay car du ñuy débloqué Réfane ñëw stade gunge la ñaari fan si club yooyu naka ngay dundee ak ñoom. waaw comme ni may dund ak ñoom rek comme ni ñeneen ñi dundee gars yi ndax ku ci mel ni yeneen gars yi VIP yi ci kaw da ngay dégg ñu naa am nañu ay fan si Gambie wala lu ne man Yaraax laa aatimoo ak Bawol bokkowuma ko kenn Bawol jëlal defal micro trottoir nga dem Bawol wala nga dox Yaraax booyu ndaw yi ñooy samay fan si barki Alxuraan ñooy samay fan si di profité di leen sant ñëpp waa Bawol gépp bàyyi ma fenn. Sandrep kon loo ciy sànni yow. bëgg maa leen di ziar nit xam nga di leen wax ne suñ teewaay fii tey Nokia day nekk nit koo xamante ne nii ñun xoolewuñ ko mbër quoi dañ koy xoolee grand bu ñu bokkal ndey ak baay parce que ñun nit doo ñu def rek noonu lañ lay def Nokia dafa wàccee boobu ba tolloo ak ñun man téer laa damay fanaan une semaine a ngi nii may fanaan mais su ma bàyyee sama liggéey ñëw rek dafa ma ko jaaral quoi tey su ma yoroon roi des arènes parce que Seydina Mohamed moom laa koy jox donte am naa grand buy bëre muy Atou Junior mais tey mu yoroon roi des arènes Nokia laa koy jox parce que dafa wàccee boppam te lu mu am da koy bokk ak nit ñi parce que Seydina Mohamed Nokia instant bu nekkul gaale mu ngi suñu gaale kon nag su defee loolu noonu bàyyi lépp xam nga jàpp ñu kon ñun duñu def lu di ko jàpp xam nga parce que nit ku baax la quoi di ko ñaanal fi mu bëgg a yegg ci làmb moo ko xam yal na ko suñu borom defal xam nga di wax ne benn instant bi nii dañu mënewul wax quoi moo tax mu demee noonu. oui. ok merci Sandrep
kon gars yi Nokia moo nekk nii borom 13 combats 9 victoires 3 défaites ci sa victoire yooyu noonu ban combat nga sentir ne bii combat bi ngay dem dañoo jox sa adversaire favori nga yàlla ñëw may la ndam. combat boobu dama ko jël am na benn waay boo xam ne ñoo bokkoon ba na nekk del ma ne carrément combat bi yow ki nga jël moo la mën combat boobu moom bi ma ko jëlee moom ñëpp dañ na Youssou Ndour moo la mën te gën a gis ku ne gis na ni mu demee gaynde moom boo ko doonee moom doo ragal dara man daanaka tout le temps ay combat yu may jël chaque jour bu ma jëlee combat dana naan sa waay du ci gën mais damay ñëw teg sañ-sañ parce que fit baa ngi fi bëre baa ngi fi leen mooy fi lu may ragal man bawol la ragaluma dara bilaay te li ma la waxoon léegi nii après nga siy comprendre man dama teel a bëre dugg ci bëre di ko fowee nekkoon xele mais léegi Nokia màgg na waaw. kon ñoo ko déggandoo Nokia borom 13 combats yi moo daan ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour comme ni mu ko waxee daan Zoro daan Papa Sow Junior daan ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñoo xamante Nokia lan ngay ñaax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan tey ci Baol Média Production ndaxte lamb toll na foo xamante ni loo leen di ñaaxaat. waaw dama leen di ñaax rek waaw gars yi dañuy wax rek demen incha allah lam di gën a neex Gaston ñëwaat na Nicolas dañu koy ñaanal mu gën Sénégal jëm kanam lamb ji amul problème de damay ñaax kay supporter ñi nga xam ne ñoo jàppale supporter su suma fan say Nokia yi di leen xamal ne leen seen mbir pare na ci lépp te ci kàttanu yàlla pare seen combat après dinañ ci xam dara su ma amaatee combat li fii laa ko waxee ci Baol Média su ma amaatee combat dinañu xam ne Nokia mi am na lu mu andi di sant sama grand bee taxaw laay dama ko yab trop barke Alxuraan loolu laa koy wax di sant ñoom Ndey Asu borom gale bi bàyyiwuma kenn ñoom Sini Maane sama seex yi vraiment dama leen di sant bu baax ay góor gi dama ko waxoon pour mu wax sax mais moom xam rek mënewul caméra moo tax mais sama waay la góor gi ndong maa ngi koy sant bu baax a baax di sant Sini Maane sama waa gale gis nga fi ma gënee 4e la aw ma sens interdit fenn fu ma neex laay dugg fu ma neex laay léegee loolu nag dafa neex quoi maa ngi leen di sant bu baax di sant sama benn jigéen jaara yaraax fii la nekk maa ngi koy sant bu baax a baax di sant booy Paul Fouta may fréquenté fii ñu bëri sax dañoo yaakaar ne sama bitig la ndax tout le temps foofu laay nekk di fréquenté ak moom waaw parce que lii dafa neex say mbokk seet si la il faut ma sant ñi nga xamante ñoom laa nekkal fii waaw ñu door a continuer ci làmb ji quoi di ko sant bu baax a baax Ibrahima ñoom xaadim waaye yaraax daal bàyyiwuma kenn Cheikh Thiaw mi sama doom la tey aussi dafa andi yaay booy bi soxna si la andi ma ko tey ma ne ko kon nag da ngay xaar bu ñu tourné émission ba pare nga door a dem ñibbi maa ngi koy sant bu baax sama doom la quoi non man am naa soxna non actuellement nii moom pareeguma pour ñaareel quoi. da ngaa ragal madame. non ragal sax mais nit ki ku ci nekk da ngay xool lii sa objectif la nu ko waxee xam nga lii sa bëgg-bëgg instant yi man sama xel nekkul ci loolu. kon ñaareel bi daal mooy roi des arènes. waaw ñaareel mooy roi des arènes pour actuellement parce que ki ma yor itam aussi di ko sant bu baax a baax di sant waa Kawga bu ñu seeraanee la ñu xam bëgg leen ñoom ñëpp góor ak jigéen ñëpp maa leen di bëggee waaw. mais man balaa may jeexal gis naa Baol Média est-ce que Nokia jàng na français. non man moom bi gars yi jàng maa ngi Baol di yoot ay pitak ak affaire yooyu maa ngi yoot ay pitak di rëy ay si ndax mais jànguma quoi mais mën na maa lak français quoi xam nga. lakkal ma dégg. waaw ci les remercier tous les téléspectateurs waaw Baol Média production maa ngi remercier ñëpp remercier tous les membres ici il y a pas de laisse tout waaw parce que c'est moi il est partagé comme les Ghana les Gaya c'est très content quoi c'est très content parce que les partis les Baol les venus ici Yaraax c'est très content quoi parce que Yaraax il y a beaucoup de santé ici il y a beaucoup d'ambiance ici les géej c'est bon la mer il est là waaw toujours c'est moi il est parti géej venu à Poisson c'est massé ouais jaajëf billaay sama rapport beeg gilaado may ko ñaari kaddu mu sànni ko parce que man lii dong yéen laa ko sañ a def de bu ma neexoon fi mu toll nii dóor la ba nga tëdd du mujj fenn dama lay wax rek samay mbokk ngeen di ngeen ma jëlal gilaado ne day wax boo paree am naa fi rapport boo xamante ni moom il faut mu dugal dara nag waaw rapport bi il faut mu dugal dara nag. maa leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar waaw tamit di wax tamit di rafetlu émission bi quoi je pense que ni li muy wax nii ci Yaraax lépp ci moom la fekk baax waaw nit moom boo ñëwee nit ñi dalal rek dafa am noo mel mu ñëw wàccee boppam waaw mel nu ko neex na lu ko nit bu wax da koy accepté lépp ci xolam la quoi parce que xol mooy nit quoi am na loo xamante ni bu ko fi jiwoon tey du ko fi am dañuy bàyyi si nit yi ñun ñëpp combat dañuy def lu ne ngir moom parce que moom moo ñu ko jiw mu nekk nit ku oyof wax dëgg yàlla di ko ñaanal lépp loo xamante ni bëgg na ko ci laay fam rek yàlla na ko suñu borom defal te mu doon lu gën ci moom parce que àdduna lépp xol la quoi du am du dara
wane fi am bi mu ñëwee ba léegi parce que woyofteem tey moo ko may lu mu am ni Yarax fii wane fa loo xamante ni alal la du leneen aduna booy utal doomu aadama mënoo am lu ëpp nit ñi si aduna bi mu ñëwee dafa ñëw wane loolu wane boppam ay booy ndaw lay àndal ku nekk lay man de lu ma neex laa koy wax su boppam ngoon parce que am na loo xamante ni war na ma ko su ma ko woon tey du ma am sañ-sañ toog di ko wax loolu kon dañuy toog di ko ñaanal tamit lépp loo xamante ni bëgg na ko yal na ko suñu borom defal ba mu dem ba nekk champion waaw parce que Nokia moom mérité na lu bëri fii bi fi dëggee yàggul noonu champion rek merci beaucoup quoi jaajëf frère jaamu ci yow. sama rapport bi kosokaay yi. cek ñu improviser bëgg suñu mboor bi Nokia. Nokia yaay gaynde Njaay cek Nokia yaay gaynde Njaay doomu roomu Jakarta yagul dara booy roi des arènes yaa ciy sax du ay naax Nokia dama lay caax freestyle lay def ak yow aca booy Nokia yaay borom yaraax freestyle booy da nga koy wara yagul dara booy xolal mbër mi yaa koy jël Nokia dama lay def jël kun fa yakoon moo la saak teg la ci yoon siratal mustaqim ngay job ba nga doonee zone di jóg di fekki boo tax tey nga tekki ñëpp fekk si la fii Nokia est-ce que lii doy na ci lu ne fu ne Nokia yaa ko tey yaa ma gënal gune ndaxte yow da nga may xelal aca booy Nokia ni lay demee freestyle on the top di la freestyle aca booy du pédophile nice cool. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo gis ngeen émission sama mbër tey ni mu demee mu nekk émission bu extraordinaire comme ni ñu leen ko digtalee rek à chaque fois nii rek lay demee ci sur la première télévision digitale numérique di Bawol Média Production di leen xamal ne Bawol Média Production nii rek lay duggee à chaque fois ci téléspectateurs yi mbër yi champion yi di leen xamal nag ne émission sama mbër yemul fii de mu ngi ñëwaat ak yeneen yu bees tàq loolu nag ku ko bëgg a am nan ngay def da ngay daw gaaw nga dem ci Bawol Média Production nga abonné bos cloche notification bi ndax sama mbër kat léegi nekkatul sama mbër de léegi sama lépp la ndax gis nañu fi rappeur gis nañu footballeur Nokia dañu ko fekk mu football te moom nee na mbër la. non c'est que nag da ngay xam ne ñun danoo mën a créer de est-ce que bu mel ni dina fi amati. fii mu toll nii booy boo def bii final Bawol ba mu dajee laa waxal ak koo leen fii jël loo fi defati lu ne Nokia def na lépp dem leen toog xaar ne affaire bi waaw Nokia la loolu la yàlla dogal. kon gars yi yéen a ko déglu yéen tamit def bu leen nangu loolu kon daal émission sama mbër daal incha allah ci Bawol Média Production kan leen ko foofu rek. nii waaw champion sunu gaañ la sunu waay la sunu nit la waaw nee naa ko meew mee ngi nii café gee ngi nii lu la neex naanal waaw la borom mbir la waaw sunu waay la daal nitu yàlla la xale yi dañ koy saaga booy ndaw yi sax dañ koy saaga du wax dara waaw bu nee naa ko café gi nag bu la neexee sax nga jël tërëmus yi dem waaw kee mooy njool mooy Baye Fall bu mag bi mu ngi ne ci biir waaw kee moom waaw mooy Baye Fall bi oyof na yaatu na nit ñi la waaw xaritu sawaay la waaw mbër nag duñ def lu du ko ñaanal rek yàlla def mu doon roi des arènes te yàlla mun na ko te da koy def waaw yaraax dañ koy tiitaroo dañ koy ndamoo waaw yaraax ñëpp ko bëgg waaw ñëpp ko bëgg waaw kontaan nañ ci moom bëgg nañ ci moom waaw di ko ñaanal di ko booleeg suñu waa ji waaw Baye Karim Mbacke waaw siyaar Baye Fall bi waaw Nokia waaw suñu mbër la wax dëgg yàlla man nag dama am fu ma féetee ak moom quoi parce que ñoo bokk Bawol man ak moom waaw man maa ngi dëkk Kër Samba Kane ñoo bokk Bawol pare mu nekk nit ku modeste koo xamante ni xale yu ndaw yi sax lépp lay bëggee suñu gaañ la avant lamb ji dañoo nekk suñu gaañ ba pare lamb ji doog a ñëw nag ñu koy teewal nag heure bu yëngalee ñun dañuy yëngal waaw ñuy ñaanal ko yàlla nag yàlla defal ko li gën ci moom yàlla may ko ay combat yu kawe bu ko defee mu nekk roi des arènes yitte woon nañ ko trop parce que ñun mooy suñu mbër quoi moom la ñu am wax dëgg yàlla ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax wax ji rek laa mënewul comme ni nga ko waxee rek lii yéen rek laa ko sañ a def ndax yéenay samay mbokk ay bawol ngeen c'est normal ngeen ñëw fii ma dugal leen ci ñi nga xamante ni ñoom laa nekk sax ak ñoom jàmm quoi kii sama boy la maa ngi koy sant bu baax waaw Matar kii mooy Matar quoi maa ngi koy sant bu baax di sant gars yëpp quoi ok wasalaam. Laga cosaan a cunga njogoy na fañi go xaango